TNTV Sénégal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñoo ngi dellu di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant ñëpp nag di sant yàlla bu baax di julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. di feddali kàddu yi nga xam ne moom la Moustapha doon jàllale muy ñaar ñoo xam ne ci ñun lañ bokk yàlla moom leen ñu jiitu ñu des fii nga xam ne fii la ñuy fàggoo yiw war leen ko wutal jox leen ko nan leen koy wutalee mooy tàllal suñu loxo borom bi subhanahu wa ta'ala ñaan ko yërmande mu wàcce ko ci ñoom muy Alaaji Kaaw ak Jibi Jóob jibi li tax ñu war ko fàttaliku fii bu sëñ Abdu doon woy rasulullah di ko tagg sallallahu alayhi wa sallam mooy ki doon taxaw fii di baatre te par junni lay doon wala par 10 000 mu koy joxe ci jëm rasulullah tant bi bu jeexee muy lépp pour joxe kon tant bi buñ ko taxawalee ba ronu ko nii te ronuwu ko war nañ ko fàttaliku wutal ko yiw sotti ko ci bàmmeelam moo waral ñun ñëpp ñu war a maslu seytaane jàng fatihatul kitab fukki lixlaas ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim ñu yónnee ko ak mboole mi jullit yi tëdd moo Kaaw yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla jéggal leen yool bi ñuy faggu fii yépp yal nañ ko bokk ak ñoom darajay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. bismillah. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين والمسلمات الذين شهدونك بالوحدانية وبنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واسق مدخلهم وارزق بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وارحمنا يا رحمن إسافرنا إلى ما صاروا إليك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا خيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة يا لقريدا لنا صلاحا إلى قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بأخي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ختم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم وبحرمة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يلا لين يلا يرم. تبارك الله. xaaritu du yàgg ba incha allah di nuyu ñëpp di jégglu bu baax imam Baye Moustapha moom dafa bëggoon bu ñu jullee timis rek ñu def burdu bi ma ñaanoon ko ni ko comme dama jóge ci voyage léegi bu ñu demee ba ay 22 heures rek Serigne Diaw am fu mu yóbbu ak Moustapha ñuy nelaw ba heure bi loolu moo tax ñu ngi ciy jégglu bu baax imam di nuyu bu baax ñëpp
nuyu sama baay yi nga xam tabarakallahu ñoo jóge Mbaaw di imam Haji Malick Sy nga xam ni moom ku ko xam ni ku xam histoire xam ni moom sama baay piir la fii moom ak sama papa sa jagsaaw yu yàgg ya la woon kon Baye Malick maa ngi lay nuyu bu baax de ziyaar ngay sag ci tabarakallahu l'islam bi waaye di sag ci Mbaaw yaag suñu Baye Mbaye Ndiaye yal na yàlla sàmm leen aar leen bi jaay wujju sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama tonton bii nga xam tabarakallahu moo fi représenté maire nga xam ni wax ju rafet ak defar rek la nekk yal na yàlla sàmm la di nuyu nag kenn ci man muy Hadj Abdoul Aziz Faye muy président jeunesse Fass maa ngi koy seen ci mbooloo mi léegi ànd ak ñoom Baye Moulay Sy barakallahu moom gàmmu gi imam wane na ni gàmmu Fass jagsaaw la waaw ndax Abdoul Aziz Faye moom xam naa ni moom fu mu dem tabarakallahu représenté waa Fass yëpp kon ñu ngi jéglu bu baax xam naa burdu bi imam du yàgg Serigne Cheikh ñu jéglu bu baax ci dagg bi ñu leen dagg ndax mënoon nañ la jox nga burdu waaye moom defe naa ne burdu moom boo ñoom imam Sarr bu ñu ñëwee ci gàmmu gi te burdu ma sax ñu jàpp sama nopp soppe la rek waaye burdu moom ñëpp ko man waaw yal na yàlla sàmmal du sama yaay ji nga xam ni imam kii dama am numéro téléphone am mais weer wi yëpp estété wul dara lu dul gàmmu gi rek la estété kon ñu jàng fatiha salatul fatiha BNTV Sénégal.